di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaka suñ borom yàggal ko fii te dolli ak wéram di ko ñaanal kilifa yi diine yi ci réew mi yépp kenn ku ne fan ci féete yal na yàlla dolli la taxaw ngeen def lu am solo mooy jataay bopp xasida ngir berndeel seeni ruux delloo li taxoon jëmmi ji yàlla bindoon ko Sëriñ Tuubaa ci biir li ñu waajaloon daf ciy faral wax ni Samar Hind boroom xam-xam la ni jëmmi doom aadama ji xitma ci lu lew yëngu ci lu dagan dox jëm ci lu yàlla gërëm moo tax ñu bind ko mu ni làmmiñ wi tudd yàlla fu mu toll looloo tax ñu bind ko xol bi ëmb ci yàlla ndax suñ boom xajul feneen purul ci xol bu ko ragal njëkk dañu ni la lii nga doon durus di xasida ndeyam mooy alxuraan lu la Sëriñ Tuubaa wax ci xasidee rek alxuraan la ju muy leer ngir doomu aadama bi xam lu dox digganteem ak yàlla mu mën koo fas mu dëgër te dara mën koo fecc ñoom ñu waxoon nañu waxtaan ci luy dëgëraatal pas-pas yi pas-pas nag buñ ko waxee xel day delluwaat ci iman te iman tawhid moo koy jàngale iman mooy nga gëm yàlla ñaari kàddu yu seede yi amul benn buur boo xam ni jaamu ga dana jariñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul yàlla buur boobu nag ngay wax kan la gisoo ko déggoo ñu ne mi ngi nii te bi àddina sosoo ba léegi ku fi ñëw moo la fi indi ku fiy jógit moo la fiy jël kartan bi xamoo fu mu yem dara ump ko démb ak tey ak suba lépp boole teewandoo ci moom yow boo nelawee boo yeewoo lu bari fàtte nga ko buur booba la koy fàttaliwaat programme yi nga war a dox yépp moo koy delluwaat ci sa jëmm ne deewoon nga bi nga nelawee jëmm jooju nag di yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem dañ koy wax mais day mel ni nit ki ñu koy wax ak buur boobu ñu koy wax daa mel ni koy absent sinnatun wala nawm gëmmul nelawul dara du ko fu sa tànk jëm xam na ko lu sa loxo jëm xam na ko lu sa xel di xalaat xam na ko loo bëgg a def lu mu xam la moom lay neex mu bàyyi la nga jëf boo jëfee benn mën na laa baal wala mu duma la wala nga jëm ca mu rafetaatal sam xel activé bakkan bi nga xam ni mooy digle mu nas lawaam ni ko waxal ak moom foofee mu jëm baaxul ndax jëmmam daa am lu ma ci bëgg mooy li leen dal yéen li leen protégé mooy boole gi ñu leen boole ak Sëriñ Tuubaa boole boobu nag Sëriñ Tuubaa la neex alastu bi rabbikum ji mooy lan mooy bi yàlla ne xanaa duma seen borom ñépp bokk ni bàlli ñépp ni waaw kàttan la nag am lu mu bëgg ko ca tontu des na ko ca tontu te xam na lu muy def ba nga tontu alastu bi rabbikum sëñ Modou Awa Njaay nee na sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nee na bis booba fekku leen ko woon sëñ Tuubaa suñu borom ko dénkoon bëgg laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee na foofee lañ ko dénkoon bi rasulullahi tànnee jullit ñi lañ ko ni ahmadu muy sëriñ Tuubaa war a jóge ci ndénkaanu bëgg laa ilaha illallah fekk suñu borom ca wooteem ba
ci biiram la ne roseet si arafal ba ko fa door a dem wuy ji suñ borom tànn ci murit yi bi mu sottalee ñu ne Ibrahima ndigalul toogoon yor baxru laa ilaha illallah ak wuy ji woote bi géej gi la ni secc naan muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah looloo boole Baay Faal ak kalimatu laa ilaha illallah nee na foofee la dikk ci riira sëñ Tuubaa tànn ci la tànn Baay Faal yi moo tax sëñ Mor Mbay Siise mi nekkoon njaareem daraan wax ni murit mooy ku ñu nar a jéggal Baay Faal mooy ku ñu jéggal ba pare tànneef loola fa la sëñ Tuubaa tànn murit yi boo demee ci Minanul Baaxil Xadim barra ani baaxi minal amlaak dañuy yaquudu lii wala yaquudu minni ilaa liman shi'tu bi izni tànn gi kenn tànnul boppam def boppam murit wala jóg nga jébbulu ji yow da ngaa jàmbaare déedéet Cheikh Abdou Khadim Mbàkke dañuy jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am sëñ Tuubaa mi nu tànn sax yàllaa ko dimbali mu ni wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri sa nafi bila dara foofee la ko yàlla joxe li mu ko jox secret bi addina ak alaaxira di ko ci tànn loolu lu ko soob foofee la woon moo tax mu ni malaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu muhammad foofee la ko yàlla xamee secret jëmmam moom mu xam kuy suñ borom xam lan la suñ borom gën a bëgg ci jaam yi mooy li leen dajale boo demee surtout azab suñ borom dani inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima surtout azab la ayat alquran sunu borom dana dolli xéewal ak ngëneel ak mucc ci rasulullah loolu ngay wax ni ak malaaka yi ñoom dañuy julli seen man ay jaam lañu ndax iman gii ma la doon wax ñaari kàddu yu seede yi la boo ca jógee la ngay gëm mooy da ngay gëm yonent yi ñaata lañu 124 000 faka xaddun minal ulufi yaa raj ci tasuu si xaar 124 000 ci ay junni ci la ñu tànnaat 313 muy jay su tànn ci 25 yi ñoom ñoo nekk ci alxuraan door a tànn ulu asmi rabbi bi noohin ba bi ibrahima lik fil zuno fi ni rajima wa kun bi moussa bi jaayi xeesa waqee ni durafara moussa wa bi muhammadu rasulullah alayhi xeyr salawatullahi nga dem ci raayina mu ni li kulli min jumlatin axyaari martabatin lakinama ahmadul muxtaari muxtaar ñu door a tànn rasul huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal abi wal imam wa dalil mooy ki nga xam ni moom la yàlla tànn pour l'humanité moom la yàlla tànn pour li mu gënal wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas kookaa tànn Sëriñ Tuubaa raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila xana bi kaw nii xadimal mustafa taqabe sakartuhu isqaasani bi xidmati maizani saa xidmatin fil alami lahu farqale ñu ne ko dangaa donn mu ni waaw donn naa rasulullahi sahiran wa nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila xana bi kaw nii xadimal mustafa taqabe ñu ne ko liggéey bi lan la mu ni nasafaatu kulli min a laxmi taarat wa sunnatoo insha allah ubay ñu ne ko noo koy defee mu ne lahu dehdi niyati wa ilmi wa xidmati wa ruu'i wa jusmani wa kulli bila sukli lahu dehdi niyati wa ilmi falaa jëm wa xidmati wa ruu'i wa jusmani wa kulli bila sukli gis nga xam-xam ak yéene lu mu dañ dara desatu jaam boobu ko nar a def kan la boo demee ci sootu Kahf bi buy jeex lu suñ borom wax fa man kaana yarju liqaa rabbihi faman yaamal falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada moo jeexal sootu Kahf suñ borom dani ki yaakaar waxul dajeeg boroomam ki wóolu mooy maanaam mi de ki wóolu kan moo wóolu dajeeg boroomam am ndam Sëñ Tuubaa yóbbul ay yambar feet wala neel abraaru fi uxraaya daa ñaan boroomam ànd ak gaa yi tedd yi tànnee fi dellu ci seen borom moo leen tànn da leen di yóbbuwaat ki muy yóbbu nag dafa war a jag moo tax Sëñ Muntaxaa mi yal na ko yàlla fayal dañu daa toog benn jamono Sëñ Tuubaa laaj ko ni ko Muntaxaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa murit daa faatootul
xanaa murit daa faatootu ci may wax yàggul de wax bi mu toogee xilaafa presque ay juróomi at Muntaxa xanaa murit daa faatootu gët nañ maa fekk fii te murit yaa ngi dem Tuuba kon lu xew bu ñu indee thème bii mooy que murit yaa ngi dox ci yoon wi mais dañoo bàyyi yoon wi mayi Sëñ Tuubaa yi ci ngay waxtaan bàyyi fi roy bi nga war roy Sëñ Tuubaa da nga ciy dégg murit bu naan Sëñ Tuubaa yàlla loolu ku ko nopp bu koy dégg lee nga mëcc Sëñ Tuubaa du yàlla Sëñ Tuubaa jaamu suñu borom la bu ko liggéeyal ba am ngërëm suñu borom ne ko cas tabal ci biir dama ayaat lil ayaati daal foofu la mbir mi ne ñii wax nañ dëgg imaam kan mi mënoon na li may def nii lu tax ñoom ñu ne ko wutal ñu ngom mu ñëw waxtaan ku ci yaakaar man ma lay wax lu la neex téyel li may jox te gis nga waxtaankat yii bu ñu moytul duma yu metti la ñuy am parce que ñoom ñoo dugal murit ci caaxaan yooyu da ngay yor si ñaar téeméer ñeenti téeméer liggéey ko ba mu lew waaye ñu ne Sëñ Tuubaa sànni der bi ci géej gi dëgg la kay te kenn mosu koo def na ku dul moom loolu am na mais yow nan nga def bi nga joxee sa bopp Sëñ Tuubaa ca foog ko joxe nan nga fa mel am na ñoo xam bañ jébbaloo ci sëriñ lañ fa gëj at ma at lañ fay dem kenn neewu la daayira sublu salaam bi bu ci ne mais sëriñ bi nga sukk jébbalu yaakaar sa jëmm diggante ak Sëñ Tuubaa nan ngay def ak moom loolu lay waxe Sëñ Tuubaa jaamu suñu borom ba mu ne bu leen ma jéem a lijjanti danoo joxoñ ñaar xaabat maqaam yi antiwaa baaxil karim ba ne ne abdun xadimun laa yarim abdun xadimun laa yarim jaam buy liggéeyal rasulullahi te du dog mukk moo tax suñ borom wan ko secret teg ko fu mësta teg kenn amul benn jaam ci nit yàlla yi ku yegg ci boromam te jaar ko Sëñ Tuubaa amul yejjudu nii indal malikil muqtadi kul waliin la li ci naan yabtadi nee na lu wàllu am kattan lu mu gaaw ko am jëm ca borom fa amee fekk ndax buntu suñu borom man nii la ko yàlla jox ahtaani allahu baabo laa yamur bi baabi bi laa ma saxat buntu suñu borom man la ko ak kenn du jàll te soobu bañ na ko ba yàlla ci lawul mahfuz daa bind ni képp ku wute ak man Sëriñ Tuubaa te tuuboo ko jégglu ko saw turam saw sag texee bi man ca nday téeree di lawul mahfuz ajurale si naasa ani wala ñettul saxaw tudd fu amul tudd lu ngeen waxal Sëñ Tuubaa am na mais nan ngay def ba yow roy Sëñ Tuubaa ba mel ni moom ba buñ la séenee du ñuy wax yow ngay wax ak waaru waaye ku la seen waaru ku la seen ak ragal yàllam dolleeku ku jaxasoo yow diir bu gàtt bu doon def leneen lu dul noonu sax xelam day def ci génn foofu la affaire bi la fii bi la nee na jëlul wax fexeel ba boo jaxasoo nit ñi képp ku la ñam xam kuy Sëñ Tuubaa loolu jikko la wa innaka la ala xulqin azim bu ko yàlla waxee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam door koo jël ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin daa am feneen fu mu jaaram innaa fatahna laka fathan mubiina liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatal mustaqiim wa yansuraka llaahu nasran aziizan jërëjëf ku baax ndimbalu yàlla képp ko mën a joxub jaam keneen ku la wax leneen day wax lu ko neex am na ci ñu ci yegg ci murit yi bàyyi fi penku suñu borom bii di xibla bi nii ci jumaay Sëñ Tuubaa ji lañuy jub bu ñuy julli loolu du réer Sëñ Tuubaa ko moo leen bàyyi leen fi xibla bi suñu borom bii di penku bi jublu fii ci jumaa ji moom moo leen wax loolu déedéet bari na ci ñeneen kuréel di ñàggul ça fait même pas 3 ans am na ci kuréel gu solo nu weex ni dañuy wër ka jumaa ji ni dañuy tawaaf foo koy jël tawaaf kay Màkka lañ koy def ci aj ga wala boo demee di umra bokk bu ñu dem di ruur xam ngeen ruur mooy nit ko amul toolam bay ko ba mu baax nga jël sa jur sànni ci biir te moomoo tool bi te même boo ko moomoo nit yàlla sax dafa waxul ñu yàq imam yow mi sab loxo sob nga romb garab bu la def garab dong na nekk niimaa wala dara
nga dagg ciw xob te doy woo ko dara dañ koy tere ci sariyatu islam yi samp loxo rek sob romb na garab dong nga dagg ciw xob te doy woo ko dara dañ ci ami bàkkaar sëñ Mbay Jaxate nee na mas naa ànd ak waajuram ñu dem ci benn dëkk bi ñuy dëpp nawet la biy jeex fekk ñu kii nañu ba dekki ba dajale tar yi muy bu tooy mu dagg ci gerte gi defe naa ay quelques doom doon ko yëy baayam ni ko damaa mel ni dangaa dagg gerte gi jaam mu ne ko ah kay dana ko mu ne ko taxaw fi xaar borom ba mu ñëw bu la ko mayee baax na bu la ko mayul nga fay ko dool maa topp fu ma nekk fekk ma Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar am naag si moonte seli ak bàyyi xaali ma jaxati kal ñu dem ci ab dëkk gani ji Cheikh Khadim musul bokk ak Maam Mor Sali ab néeg waxuma toogub lal waxuma toog ci biir néeg bi ci biti lay toog ci tàngoor bi bu ko fa doon fekk fa lay toog bis boobu dañoo dem tukki bàyyi xaali ci texatu doomi soxna ji sëñ Mor Sali am lu mu ko nett ni bàyyi xaali ci texatu doom mu dagg ci penum xat ni mu wéeru woon ab xat sànni ko ku tedd muy sëñ Tuubaa dani Maam Mor Sali li nga wax de am na solo bu ma ko sunu doom bi Ahmadu mënoon bindal bàyyi xaal yi daggu ab bantu xat sànni ko seen Seexul Xadim ni ko Ahmadu li sa waajur doon wax dégg nga ko defal ma ko fenn Sëñ Tuubaa fa la bàyyi xat ba raam ba tolloog nopp bàyyi xaal yi ni ko boo ma mënoon may ma wuti bantu jëmb moom laa gën a mën a bind ci bantu xat bu néew warañ dem Sëñ Mor Sali ni ko xaali lu la Ahmadu wax mu ne ko nee na bantu xat la bëgg gën a mën a bind ak bantu jëm mu ne ko lu lool de bantu xatu jàmbur bii nga daggate moomu ko lay bañal bantu xat bi si bàyyi xaal yi dagg ci perum jàmbur mi te moomu ko sànni ko lay bañalaal moo indi waat katab biir bari ani laa amul di yet yu laa nasara habdil ma ñuti dem naa ci tukki bi ba ñëw lu tubaab tàllal ma jël ko ndax dañuy bokkal seen bopp léegi ñu xool ba xam message boobu Sëñ Tuubaa indi bokk na ak li xew léegi da ngay woote ak cant dépense bi boo ko jëlee 1,5 million la 1 million bi da nga koy wayal fu ne ngeen joxe fa leer yéen ñi doon def cant bi ana seen jëf seen pourcentage bi jëf ci cant bi ñaata la waaye leen ko xet nit ki buy jëf nag ci alalam jiitu alal jooju leer na lañ ju sell la joo liggéey ju la wér ni fi nga ko def buñ la ko laajee mën nga koo leer te nag kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan kenn ku ne dana wéet ak yàlla ba mel ni moom képp la bind tawhid iman ñaari kàddu yu seede yi amul benn buur bu ñu mën a jaamu ga di jën ñàkk jaamu ga di lor ku dul suñu borom rasulullahi ab jaamama ab yonentama moom lay ko yebal mooy ki mujj xaatima ni ina wa imaamul mursalin kookee am na lu ko jiitu téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñett ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent jiitu nañ ko Muusa Isa Ibrahima Nuh ñooña ba ñu jàllee la rasulaay ñëw moo mujj te moo ne ci moom ci leeram ci lañu bind lépp min nóorihi kullu nóorin saateen bi sana nóoru nujóomi nóoru samsool xam loolu Sëñ Tuubaa nee na ci leer Moustapha ci lañ bind lépp te Moustapha daan na toog lu mat weer wala ñaari weer këram tin du fa tàkk ay xeer la daan takk ci biir bi ngir xiif ndax yàlla dañu koon tànnal mën naa la jox nguur bu mel ni Suleymaan ga wala Seydina Daawud du ma wala nga tànn di xiif ak mar ni ñëpp bu ëllëgee nga gën ñëpp fa doom aadama yee jaaxle yow képp lañ fay déglu yow ma taqulu jami russi war kurama ndax sil moolaal mun taqal muxtaar mi ngi dëgg yow ma taqul jami russi war kurama la jami russi war kurama bi sub laaj ba sang yeeg gaa yi yonent yi ñëpp bokk yem Sëñ Rasulullah képp irham ummati yaa rabbi Sëñ Tuubaa nee na foofee bu ñu fa yeggee xasamtu rab wa rasula wal kitab lu tax si ani hisaab bi saaw nee na man day bu boobaa nee na balance bi yàlla bu ko tegee di peese jëf jaam yi ma doyloo ko ci moom yàlla doyloo ci alxuraan ak rusulaay kenn du ma isaab ak ku ànd ak man te dëgg xasamtu rabbi wa rasula wal kitab lu tax si ani hisaab bi saaw Sëñ Tuubaa nee na foofu laa toll yow ma xiyaam suñ borom sax mooy jóg di ma tiitaroo bahabiyallahu kirama
bu baqee la ñu sax kon loola dañ ko war a xam jaam ban mooy wàcc dajeeg boroomam fa man kaana yarjuu liqaa rabbi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibaadati rabbi ahada mooy koo xam du ko boole ak dara wala yushrik bi ibaadati rabbi ahada koo xam ni ci jaamu yàlla gi si digganteeg borom bi doo ci boole dara gëm nga yàllaa ko yonentam gëm yonent yi gëm téere yi gëm malaayika yi da ngay gëm bis penc nag mooy yowmal xiyaam te yowmal xiyaam li Sëñ Tuubaa wax xiyaamataan ni la waxoon ñaari yowmal xiyaam nee na bu njëkk bi mooy lan saa bu kenn ku ne boo faat mooy sa yowmal xiyaam di jëkk gaa yi nag luñ la bëgg-bëgg ak lu la daayira bëgg-bëgg gaa yi dañ lay denc jaawatu la ñuy jàng foofa dem may nañ la chance nag parce que bañ la ko jàngale nga mucc na beneen bi bi nga bokk ci daayira bi nga muccaat parce que fedd li nga ci sag laxasaay diggante sa borom Sëñ Tuubaa dañu woon njëbbal ay wax la boo ko jëfee ñu jàpp gis nga islam bii gis nga ba ngay iman ba nga waxee kàddu yu seede yi gëm téere yi gëm yonent yi téere yi 104 lañu waxoon nañ ko 104 yi 10 la ñu joxoon Ibrahima non Adama si sa doom ja juróom fukk Idrissa fanweer Ibrahima fukk Injiil ñu jox ko Isa Tawreet Musaa Sabuur Seydina Daawuud Alxuraan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaari terme lay jàng ñaari baat ba seen son bi wax te téere bi indi pour dan mu tàkk njub buy bijji ak ragal yàlla moo tax Sëñ Tuubaa mi xam ni yéen ndaw ñii seen yitte bu mu nekk mu dul ak jub yaa sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil quluubi mustaqim fastaxilu bi hissi wa tilaawa fajtanibu majaalis saxaar mais bëgg a nekk ci daayira bi jël ndaare sa classe bëgg ko teg yàq daayira bi boo defee examen doo amul benn concours booy jàll dégg ñu kuy def licence ñu def master te am na ñuy jàng dañ di jënti loolu par ba nga bokk ci daayira bi rek tu dois être l'ambassadeur du daayira là où tu es maa ngi jégg lu baax là où vous êtes tu dois être l'ambassadeur du daayira à l'école de formation, à l'université, au lycée, au collège, à l'école élémentaire. Partout où un membre du daïra est, il est le représentant ou la représentante du daïra. war na am résultat boo xam ne bu dellu see bu école tëjee dañuy joxe ay daayira yoo xam ne dañuy feete ñi at mi ñi am seen lijaasa Sëñ Tuubaa këram am woon cuune borom Daaru Muxti njàng mi yoroon sëñ Daam Rahman Lo moo yoroon daara ji fii ci daal ànd xabir boo jëlee Seex Faal sëñ Mandumbe ñoo yoroon tarbiya gi kenn ku ne daa amoon loo yor am na ci ñoo xam ne ay wàllu yu lañu kenn ku nekk mission ku mel ni ji sëñ jéeri waa daan sugu bi muy tuddee Sëñ Tuubaa doom Sëñ Tuubaa ganeegul àdduna bu bëgg ñu waxtaan bu jubóo dafa am ñoo xam ne ci kaw lañ nekk ñoo ñee nag lañuy baax ñoom ñëpp suñ borom da leen a boole sànq bu tedd bi Sëñ Tuubaa ndax ku suñ borom ni képp ku wute ak yow ku la dingat ku la wan ginnaaw te tuub ko texee dina ëllëg day texee képp ku la sopp bëgg la rek di la bégge fu ñu tuddee Sëñ Tuubaa xolam neex ëllëg moom saxaaba yi daanu ci tooli xare yi parce que boo jëlee yonent yi ñi ci topp mooy ñi gën a ñi dëggal si di xeen ñoo topp ñu topp soadaa yi saalihiina yu door a ñëw yonent yi ñi ci topp mooy ñi dëggal ñi daanu ci tooli xare yi doo te topp saalihiina yi door a ñëw Sëñ Tuubaa nee na yow mii may bëgge ëllëg sa kanam day weex tàll yawmal xiyaam ba ñu xam ni yow mii ci ñi doon bëgge Sëñ Tuubaa ngi wajju lazi yuhibbunii yedd yow mooy joon soadaaw tab yedd gan bëgg la gu ànd ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom suñu borom yabalee daa gestu juñ ne leen laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana roy ay jikko la ñuy roy mooy ay melo ngay jël makaarimal axlaaq yooyu Sëñ Tuubaa wa habnaa makaarimal maa ataa bilaa si moom ngay jël loolu danga koy bàyyi beneen bi ci def Sëñ Tuubaa bi mu andee aaya bii bi mu jeexee dana allahu rabbi wala usrik bi shay'an wala xawla wala quwwata illa billah
yàlla mooy sama borom te duma ko bokkaale mu ci jaamu wala hawla wala quwwata amul kartan ba tegu ci njub ak mbaax lu dul yàlla boo wàcceet moom la sopp mu door wax nag ni allahu ij'alna minal muttaqina lazina taqabbalu minhum wala taqal min lazina dalla sa'yukum fi hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yahsinuna su'an lii lu jar a bàyyi xel ma ngi fa may saali dan yow yàlla nang ma boole ci ñi ragal yàlla ñi ngay ragal yàlla mooy ñi nga xam ni da nga leen di nangul seen jëf te nang bu ma boole mukk ci ñi nga xam ni dañoo sànku lan seen jëf sax yahum seen jëf kañ fii hayaat dunya fii ci àddina te nag wahum yaxsibuuna boo ne dañoo njottoon yaakaar ni annahum ya'lamuuna su an ñoom ñi ngi def lu baax ndekete woo wat jàdd nañ bu yàgg Sëñ Tuubaa wax de yàlla nag ma boole ci ñii ragal yàlla te nga leen di nangul buñ la ñaan te loolu Alxuraan innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiin suñ borom moo wax ni du ma nangul lu dul ñi nga xam ni dañ maa ragal Sëñ Tuubaa ni ko yow kat suñ borom nang ma boole ci ñi nga xam ni ñoo la ragal te buñ la ñaanee nga may leen te bañ maa boole ci ñi nga xam ni dañoo sànq seen jëf dalla sa'yukum fi hayaati dunya te ñooñu kat waxum ñoom yàq boo ne ñu ngi doon jot ni annahum yuhsinuuna dañuy def lu rafet ñu ngi sellal seen jaam yàlla nangu na ko kon am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ñu ngi ci yoon wi te nekkee jàpp nañ bu yàgg wàcc nañu ñand gi bu yàgg loolu nag ngir mu bañ laa dal njëbbal gi la radiyallaahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka tahta shajara fa alima maa fi quluubihim fa anzala sakiinata alayhim wa anzala fathan qariib mooy waa Fathu Makka ci 610 ñoom kat dañoo jaayante ak seen borom ci lu wér jaare ko ci Rasulullah te moo tax mu ne ko bu ñu jaayantee ak yow seen jaay sama loxo man yàlla sama loxo bii lañ ko teg foofa ay dihim loola kañ la am tahta shajara ca suufu garab ñooñee jaayante woon ak seen borom ñoom si leen borom moo leen téyal boppam huwa allazi anzala sakinata fi qulubihim li yazdadu imaana maa imaani wallaahu junuudu samaawaati wal ardi wa kaana aliiman hakiima ñooña asakina mooy dal mooy sécurité mooy assurance yàlla koy jox jàpp ginnaaw bu wóolu gi amee sa digganteeg moom li nga wax sa digganteeg moom wér waaye day fekk nga tënku ci islaam nag benn diine la wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi aaxirati min al-xaasiriin benn diine mais nag problème bi mooy ñu ngi ci 24 25 26 27 am nañu jënd ay cadeau jox seen doom génn nañu islaam la yonte bi neewul kenn 24 décembre nga jënd cadeau jox sa doom waxul kenn nga jënd ay vélo joxe waxul benn nga changé ci palaat maam Thierno si aw Balla borom Daaru Marnaan moom 24 décembre Daaru Marnaan ku fa changé togg leneen lu ñu cere abal ko dëkk te gis nga yooyu ngay wayefal mooy li xew li ngeen di def seen kër mooy sa doom bu demee ba anniversaire am nga di da ngay def jënd gâteau defal ko anniversaire yooyu ngay wayefal noonu mooy dem ba dugal la ci yenn giraawaan da ngay dem ba def 24 décembre ñu ne nañ ci toog ginaar nga ne acca te dangaa nekkoon ku teeng ndeysaan doon dund sëriñ mais dangaa dem ba ci biir wayefal lu bari mi ngi mel ni li ci télé bi bu jëkk yow nga seen góor ak jigéen ju lëngoo donc day def problème sëñ Soy bu Mbàkke génn na Tuubaa di dox fekk ci pénc mi góor ak jigéen toog taxaw ci suufu garab waxul ñu laale waxul ñu jege seen dong leen def taxaw ñoom ñaar jéemul xool lu ñu bokk dañu garab gi nañ ko dajjati ba mu dañ te génn ko dëkk kon naayil kabaakiba wal xawaaniir waxtasil intadu minha min radal laa tus Sëñ Tuubaa dani jànq bi ay weenam jóg landul kenn néewul nag ci daayira boo fi gisee koo bëgg te tegu ci diine dañ la ko jox mais fu ne nga yor fa sa bët xale bu jekki ginnaaw nga xool bokku ci
ay bët dañ koy téye ndax bët fituk seytaan ak ñu posale moo tax suñu boroom bëggul te bët dafa am jeexital ci xol moo koy programmer lu muy def te xol moo am programme le serveur mooy xel mi moom mooy joxe commandement bi ki koy defal visite de terrain mooy bët yónnee ko xol bu nooyee lam koy def loolu du bokk la gën te xol moomu mooy chefu cër yi ku mu ci jëfloo nga jëf te nag al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim lu mu ca wa tashhadu maa kaanuu yaksibuun al yawma naxtimu alaa wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum maa kaanuu yaksibuun gis nga loxo yi bu ñuy wax laal naa dolub jàmbur ba maa ko yóbbu kurus ga maa ko def sans poche kurus buy jar 40 000 nga séen ko doo jënd yow mais nga daal di koy roof ci sa caaya dem bàyyi ko sa kër yooyu sax garaaw mais li garaaw mooy durus nga maraaxib kër ga nga mut si ci penc mi ci maraaxib de laa jóge léegi ñàkk nga la nga ci amoon lépp dem problème bi du aw di wan gaay ni mën ngaa durus maraaxib bàyyi rek noonu yàlla mi la jox xel mi nga di ko def ni nga ko defee mooy wan gaay ni kii ab duruskat kii kuy sellal kii li muy def man képp a tax te loolu mooy dëgg yoonu maam Thierno Ibra Faty est-ce que dégg ngeen wala ngeen gis ñu ne la bind na téere déedéet lu tax nee na Sëñ Tuubaa du fi nekk doon li mu doon xam li mu xam bind li mu bind def li mu def ci man def ko ci sama morom may wane lu ma xam wala lu ma mën di wane lu ma xam wala lu ma mën te Thierno raw ñëpp maa ko ni bàyyi mësta wuute ak man ci benn yoon loolu nag pour mu am dañuy bàyyi xel ni lii aaya bi wax la Sëñ Tuubaa diini ilal jannati islaamu wa ala diinan siwaahu wa nasu minallah loolu nag day delluwaat ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina bu ca delloo ci ngay mën a xam te nag yonent boobu di rasulullaay yonent yàlla Iisaa moom wàccoon ak gaa yi di wax leneen lu ñu wax wa mubashiran bi rasuli min bahdi ismoo ahmad la wax wallazina amanu amilu salihat wa amanu bima unzila ala muhammadin wa huwa haqq li rabbihim am na mbég muy ñëw di ab yonent sama ginnaaw man Iisaa ismoo ahmad la tudd ahmad ci tur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bokk loolu alquran bi bokkut ak muhammadu rasulullah wala si na ashida ala ruhama baynahum loola la mu bëgg a bokkit day wane waat ni qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamian lahu mulku samawati wa ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu wa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi lazi yuminuna billahi wa kalimatihi wa tabi'u la'allakum tahtadun yéen nit ñi ab yonent laa bu ñu yebal ci yéen ñépp jamian jóge ci kan ci boo buur bi nga xam ni moom asamaan ak suuf mooy ki nga xam ni mooy kii dund te du fi jóg ba mukk mooy bu ki nga xam ni moom akub yonentam di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ni kéemtaan bi mooy foofu jële Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ab pacte bu ñu ko masaan bind aliyooy bind mais boo nee ko Rasulullah sa tur fu mu nekk ci texte mën na koo wax te moo ne xam-xam bu mag bi yëpp moom la ko yàlla jaar xam nga lu ci yàlla bañ mooy ëllëg mu mënoon a liir ñu ni moo bind alquran koo xam ne boo ko wanee turam mënu la koo wax yàlla xam-xam bi yëpp yu jóge ci ilmul xadim ci moom lay jaar moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam loola jaam bi pour mu dox ci dëgg day delluwaat ci sifaatu saadiqi bii surtout fi maa waxabati seex abat moom moo ci jiitu loolu ma leen koy dénkaat xasida yi baax na amul lu ko gën ndax suwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wala abqa kama ana dëgg la mooy ki koy jàng bu ko sellalee da koy yóbbu ca yàlla dugg xalwa da ngay jékki-jékki ay programme di xew lii xew da nga koy xam te kenn waxu la ko saa boo tëddee loo bëgg a xam-xam lu nekk ci sa xol na nga ko bëgg a xamee la ko yàlla wan te jox la ci solution la loolu la koy maye mooy sell donc asir ma ixlaas
dëggu te sellal. beneen bi ci des mooy nga góorgóorlu ci ne ci dara. ñu góorgóorlu baax ci yooyu. kii ab sang la dañu juróom benn mbir ak nii ku bëgg a dem na ko baax. bi ci jiitu mooy itte boo ayib bi nit yow ayib bi ni da ngay xool diw nii la mel diw naa. ñaareel bi mooy bari looy mooy lu jar a bàyyi xel. beneen bi ci des mooy bañ dëgg fu ñu la waxee dëgg nga mel. mënu nekk ci daayira nekk ci mbooloo mi kenn du la jubanti bu ñu la waxee daal di ngay fuuy dem fe dañ lay waaj di la jubali yow bu laa yàqu boo bëggee nekk ci mbooloo mi kenn du la jubanti yow loo wax mooy dëgg du dëgg da ngay juum. mbooloo mii la yàlla booleel pour ñu soppi si jikko ju bon lool def la nit da nga koy nangu. suñu limaan mii bu doon diw dafa jiite sublu salaam am neneen nu mel lii ñu ko jox duñ ko jox solal ko lii ñu ko solal man lu mu weer ni lu mu mérité la. kenn ku ne dalaa jële ñii fer ijji ñii moo leen jàng tasu si xaar ñii moo leen jàngal yeneen téere di imaam mais boo ko gisee day mel ni ku xamut dara foofu la mbir yi ne. beneen bi ci def mooy sopp àddina bëgg àddina trop loolu ñu bàyyi ko xel. beneen bi ci def mooy néew kersa baaxul. beneen ba ca topp mooy gudd ay mébét programme yu dul jeex bu jeex nga programme beneen est-ce que yàlla ne bind gi dana fii fekk déedéet. ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. ñu góorgóorloon ci lépp lu dul suñ borom nañ ci génn suñ loxo. gis nga Sëñ Tuubaa dani barra ani ilaahu min shirkin wa min kulli nifaasin wa saadati damit. suñ borom moom a setal ci lépp luy bokkaale. kon yow bu ko ci delloowaat bu fi def Sëñ Tuubaa yàlla dañ ci am ñu naan sax Sëñ Tuubaa moo jox lii yàlla man yàlla ma ci dégg bi sax dimbal bi onze bi daf ni seytaan yàlla moom mooy joxe al qudratu wal iraada borom kattan la borom man la borom lu mu bëgg mu am innamaa amruhu izaa araada an yaquula lahu kun fayakun subhaanahu malakuutu kulli shay'in ilayhi turja'uun dañ koy fekk de way lay naa tuhsharuun dañuy dajale kenn ku ne dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow képp la bind te nag moom dara jafewu wa xaalu bimaa yuriid. beneen bi ci des barra ani min haybi nafsi bi nabi salaa alayhi salaam mutni bi yàlla mi nga xam ne moo guddal ay mayam moo ko may loo xam ne foo dem fekk. Sëñ Tuubaa xool gis ñàkk a xool gis làmb daj ñàkk a làmb daj boo làmbul may yaay dikk ba ni xës ci sa kaw loolu yàlla defal na ko. mais yàlla mi ko defal loolu moom moo def moom lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko loolu waaye nag jëlu suñu borom di ko teg fu suñu borom nekk lépp loo gis mu koy def rek day xool ba mu dëppook islaam ba mu dëppook alquran ba mu dëppook ak sunna radatu billahi wa bi rasuli man xaalakool xàqa wala nitu sul ci wakkaan xaq nee na ci diggante yàlla wala ci diggante alquran ak sunna wala ci diggante alquran ak sunna wala ci diggante yàlla ak wenn falaane moo tax lépp lu may naan yàlla mu jox ma te dëgg man la féete ba faaw. beneen bi ci des mooy li mu ne farra ani akram tahriam yadum bi ànd ni xillun wa hibbun wa xadim. nee na yàlla nekkal na ma moom aji tedd ji nekk goo xam ni dafay sax diirub jamono ci ma nekk xaritam nekk soppeem te nekk liggéeykaay ci yonent bi. defe naa daf ci am fenn rek fa laay mujje jox rajo bi ñu jéem a góorgóorlu ci xam-xam buy jariñ. yoonu murit ñett a ko sos ilmu naafi amalu saalih al adabul mardi. xam-xam buy jariñ mooy bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na
bal naafi'ul hilma lazi qad allama fatal uyubi nafsihi fa'allama masal ki jël nee na li fi ne mooy xam-xam buy jariñe mooy bi nga xam ni boo ko sàkkoo ci sa ëy bi bopp képp la lay yittewoo kon bi ñu doon wax feebar boobu du la dalee sëñ ma sàmb mi sëñ Mor Paate sëñ Ibra dégg na kenn ku ne nga bëgg koo lijjanti yow nooy def sa diggante ak yàlla nu mu def est-ce que amatoo bàkkaar yi nga am noo koy tuube xool bi nga fi xooloon benn xale bu jigéen bu la romb est-ce que yàlla jéggal na la ko ngay lijjanti beneen bi ci des mooy yeex a julli nga gis koo xam ne day def waxtu wi ba mu naaj ay taatam tàng jépp mu door a julli waxtu yeex a julli day bàkkaar julli waxtu wi te jotul merum yàlla lay indi ab murit nag boo nee sëñ Tuubaa sa sëriñ nga sàggane julli sa digganteeg moom defe naa ni dañ koy seetal te daayira yii bu dee mënta defar nit mu jag kon amatul njëriñ te nag sëñ Cheikh Mbacke mi ko sosoon li mu bëgg mooy nit defaroo ci ba bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu wooyee sëñ Tuubaa nga jóg di ko ràmmale bañ naan ki nga xam ne bi ñu ko wooyee ba léegi ñii koy ràmmale kooku mooy kan kooku mooy Cheikh na Ahmadou Khadim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu